أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والخيرات. وأزكى صلاة الله وتسليماته على مبعوث رحمة للعالمين نبي رحمة إمام الهادي سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. وبعد الحديث إن من أكبر الكبائر أن يلحن الرجل والديه. قيل يا رسول الله وكيف يلعن الرجل والديه؟ قال يسب الرجل أبا رجل فيسب أباه ويسب أمه. رواه عبد الله ابن عمر عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. رواه بخاري. أيها الحضور المستمعون الكرام، نحييكم جميعا بتحية الإسلام على وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki julliti bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man Ahmed Ndiaye séeréeru Baay Khalifa Niass ma dellu si di waxtaan ak yéen jiital sant yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. indil leen hadis boo xam ne yonent bi nee na bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy. ñu laaj ko ne ko bàkkaar yi gën a rëy ban la, ban moo ci bokk, mu ne saaga sa ñaari wayjur. ñu ne ko yow yonent bi naka la ñuy saaga ñaari wayjur? mu ne saaga wayjuru jàmbur mooy nga xas wayjuru jàmbur mu xas say wayjur. moo tax mu ne inna min akbaril kabair, mu ne bokk na ci bakkaar yi gën a mag an yalxanu rajulu walidayhi, nga xaslu sa ñaari wayjur. xila ya rasulullahi wa kayfa yalxanu rajulu walidayhi? yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la ñuy xasloo ñaari wayjur? yonent bi ne yasubu rajulu aba rajulin, nga xas wayjuru jàmbur fa yasub abahu, mu daldi xas sa wayjur saaga la, wax la wax ju bon. wa yasubu umoo, nga daldi saaga sa yaay ndax yow yaa xas yaayam. kon ku bañ ñu xas say wayjur bul xas wayjuru jàmbur. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.